asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. wala ñu dem ci suñu waxtaan bi ñu bëgg a waxtaan ak yéen tey ñu teg baaraam ci ñaari tomb. benn bu njëkk bi waxi dof, benn waajoo xam ni ji mu ngay wax ni ndakaaru ndox dana ko sànk, dana ko réeral, mën a boog dana agsi ci kawam, dana jóge bërëb sàngam nangam jàppe leen ko daal ay waxi dof. am na dof bu fi waxoon lu xaw a jege loolu, dana xar géej gi nangam bu ko defee daal loolu gëm ko sax am ci xel ñaar dong rek mën na yàq sa ngëm. li wér te wóor daal li nga xam ni moom la nit ñi war a xam mooy luy jël Dakaaru du fi bàyyi Tëngéej, du fi bàyyi Cees, du fi bàyyi feneen. wala iyaazu billah, suñu borom nag sañ na ko, mën ko, waaye bu ko doon def du ko jaarale ci ñi nga xam ni ñoom ay loterie kat dong lañu. bu ko defee daal loolu moom jarul sax a taxaw, dañu doon wax ak bokk yi rek ngir ngeen bañ a taxaw ci détail yu mel noonu. dégg naa tamit ñu wax ne école yi nga xam ni kenn reconnaîtrewul seen diplôme, am na ci yoo xam ni état bi moo leen jël doon fa dugal ay étudiants mu def fa seen licence. am na nag kon yu mu ci reconnaître, yaakaar naa am na it yu ñu ci reconnaîtrewul woon ci yoo xam ne amuñu woon licence bu ñuy defee, wala boog sañ-sañ bu ñuy defee école ubbi ko ay xale di fa jàng. loolu nag ak ceetaan la. ceetaan googu moo indi nag ñeneen di def master, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ginnaaw ñetti ati jàng def ñeent ak juróomi at am seen maîtrise. yooyu école la état bi wax ne ñooñu dootuñu leen reconnaître seeni diplôme. li ma yaakaar ni moo gën a yomb mooy tëj leen ba pare remboursé loo école yooyu la nga xam ne moom la ñu jël ci ay doomi réew mi. yooyu nag danañ ci dellu siwaat incha allah ci gën a yaatal. bu ko defee suñu waxtaan ak yéen tey waxtaanu dénkaan la boo xam ne bii nag ci suñu biir xol lañ ko jëlee, ci ñi nga xam ni ñoom suñuy bokk lañ, suñuy xarit lañ, suñuy am di jàmm lañu, ci nekkinu àddina ñu gën a bàyyi xel ci néew ji doole yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, néew ji gool yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal. ñu gën leen a bàyyi xel, rawatina nag say jegeñaale, bien sûr, parce que charité bien ordonnée commence par soi-même. nit booy dimbalil say bokk, tàmbalee ci ñoom. bu ñëpp tàmbali woon ci seeni bokk, xëy na nit du jot sax ci seeni bokk ba di leen dimbali. àddina nag moom faw mu am ñu mën ak ñu tële, looloo fi nekk nag, te moom du fi jóg mukk. waaye nag mën a nelawaale ay millions wala ay milliards te am sa mbokk moo xam ni mi 20 junni moo ko teree faju, loolu de alkande fa la tàmbalee, moom fa la yem ci ki nga xam ni moo yor milliards yi moom. ndax nag loolu bu la ko yàlla dénkee joxu la ko pour yow dong. la preuve, mënoo ko lekk ci sa dund, donte da ngay lekke ndeyjoor ak càmmooñ. mënoo lu dul am ci kër gu baax, am ci oto bu baax wala ñaari oto, amal sa soxna oto, am say doom oto. loolu nga ci mën, su vacances jotee nga vacances, su ca des yaa ngi koy denc di ko xëy suba. saa yoo xëyoo yaa ngi lijjanti lu ca yokk say bokk. am na ci ñoo xam ne ñii lu ñu dunde rek te na leen dund gu tane. am na ci ñoo xam ne ñii dëkkin soo demoon ci seen kër ya buñ la nee toogal doo toog, parce que da ngay daanaka xaw a seexlu foofa, ndax nekkin woo xam ne wii néew doole moo leen ko yóbbu. waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoom wallahi amuñu sax lu ñu fajoo. ñaata kaa ngeen fii dégg ñu leen di yalwaanal ci biir Sénégal gi nga xam ne ñu ngi fii lim ay milliardaires. nga dégg ñuy def ay ket, ñuy jox leen junni, ñuy jox leen 2 junni, ñuy jox leen 3 junni. te am na koo xam ne mënoon na moom fi saasi bu fekkee ne paj ga 3 millions la laaj, mu ne ko boxeet ne ko jëlal 3 millions ngoog demal nga faju ji. te mën koo defal nag 10 nit, mën ko defal fanweeri nit. am koo xam ne defaat na loolu. kon feebar yi nga xam ne ñooy jeexal askan wi fi mu ne nii, façon feebar bu ne nit ñaa ngi koy feebar. ay façon yoo xam ne ñu ngi leen cay laaj alal joo xam ne ji mën naa rëy ci ñoom te rëyul ci borom alal yi ci réew mi.
kon ngeen gën a bàyyi xel ci ñooñu nga xam ne ñoom ñu ngi ci njàqare te yéen lu bon bon suñu borom baaxee na leen loo xam ne mën ngeen koo suturloo mën leen cee dimbali parce que yàlla joxu la ko pour yow dong de. mu mel na nag jëf ju baax moom xol moo koy dicté dëgg la nit ki moom bu demee bay def lu baax rek ak safaan itam xolam moo ko ciy dicté waaye xel moo la mën a dimbali. xel moo la mën a dimbali ba jëf ju baax jooju soo koy def nga xam kan nga koy defal ndax nag alal kenn du ko jël di ko sànk ci koo xam ni kii yelloo ko am na ñoo xam ne jaruñoo jox alal waaye nga xam kañ waaye xam nan xam fan xam ci yan waree fa wax tax nga wër ko koo jox loolu lépp nag nit daf ko war a xam xelam moo ko koy faram-fàcceel lu ko mooy da ngay jël sa alal di ko def foo xam ni fii mën na am pay ga du bari te soo moytul dees na la ci xarab ëllëg wala yaakaar bu tas am ca parce que la nga doon séentu ca loola doo ko ci am waaye boo ko defalee suñu borom tabaraka wa taala di nga xam defin wa noo koy defee xam ki nga koy defal xam waxtu woo koy defee xam itam lu mu laaj ci sutura lan la laaj ci njekk ak yiw lan la laaj ci ñeewante ak ci yërmande joxe nag taamu nañ ci wax dëgg yàlla lu am sutura suñu borom nee na in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tuutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima taamaluuna xabir yàlla nee na bu ngeen nëbbee seen sarax yi seen jëf yu baax yi nee na baax na moo bu ngeen feeñalee seen jëf yu baax yi nee na baax na mën na nekk waaye nag bu ngeen ko nëbbee te jox ko néew ji doole yee ko yellool nee na moo gën kon moo gën nag su la yàlla waxee ne moo gën ngay gën di góorgóorlu ci di suturaal lépp looy joxe lu mu gën a mën a am sutura moo gën lu mu gën a mën a am sutura moo gën bu fekkoon ne togg la sax mën nga la nga naroon a togg maanaam di woo nit ñi di leen ko jox sax booy seet kenn ku ci nekk nga comp la ngay comp jox ko mu yóbbu këram toggal boppam moo ëpp sutura su mënee nekk booy faj nit na nga fexe ba bu nit ñi xam ne sax yow yaa koy faj dimbalee ko la nga mën ci sa kemtalaay kàttan loolu mooy jëf ju rafet su fekkee ne nag loolu lépp nag mënoo ko nag waaye yow joxeetoo teel saw làmmiñ moo gën teel saw làmmiñ moo gën parce que fekk nit naan bët pattoo làggi woo ba pare di yalwaan waaye ki patt làggi di yalwaan kooku moo gën a woyofle ak ñàkk wala iyaazu billah ndax kee dafa tële moom mënul waaye yàlla da koo nattoo amul pexe loxoom jotul ginnaawam kooku booy seet moo gën a mettile te day bokk xëy na ci la yasaluna naasa ilhaafan am na ñoo xam ne mënuñoo bundu xataal kenn mënuñoo génn nit di laaj kon ñooñu buñ la laajee wala ñu won la luy nuroo laaj rek jox leen ndax qawlun maarufun xayrun min sadaqatin yatba'uha azan yàlla nee na wax ju baax ju rafet nee na moo gën ngay joxe sarax sax teg ca kàddu goo xam ne gi mën na am ka nga ko jox bu ko déggoon sax faf gedd loolu wala kenn ku koy dégg koo xam ne kii xam na ne yaa jëfoon jëf ja kooko dalay xeeb parce que kàddu googu nga dawal ci ginnaaw ba moo tax te nag yàlla dana la jox alal jox la wërsëg bu la ko joxee wala iyaasu billah seytaane day ñëw dugal ci loxoom a seytaan yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa'i wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu samiun waasiun alim yàlla nee na seytaane moom daf lay jantal ci ñàkk da lay wax naan la boo joxee day ba mu jeex da nga xam ne nit ñi jaruñu ko waaw nit ñi de jaruñoo sonn nangam nee na mi ngi lay jël alal jooju itam boo ko amee seytaane lam la cay jantal mooy nga ciy def ak caay-caay nga jël ko di ko def loo xam ne lii wóor na la ne loole nit ñi bëggoo nit ñi xam ko ndax xam nga am alal amoo ci benn xalaat lu dul di ci chantage ay jigéen ngir def loo leen ko wala nga koy def sàngara wala nga koy def ay fecc di baatre wala nga koy def ci ay caaxaan xam nga ne loolu seytaane moo la cay jantal ndax am na loo xam ne boo koy joxe jékki-jékki sa xel ne yar ci sa doomi bàjjan wala sa doomi nijaay wala sa dëkkandoo boo xam ne bii doomam jaa ngi feebar yorub góom boo xam ne bii war nañ ko dagg opéré wala yor na fi feebar joo xam ne ji yaa ngi dem fële ci guddi gi di baatre 1 million 2 millions te yow mbokk mu jege ñaale bu sës ci yow mi ngi feebar boo xam ne bii 1 million boobu faj la koy def ba fajaale ay jaaxleem loolu seytaane day dox sa digganteeg nag nga dem di ko fa def yàlla nag moom su fekkee ne daf lay def da ngay jël sa alal di def ci moom mu nga lay dig njëggal goo xam ne gii ci loolu la koy jël ak ngëneel maanaam la nga am la ngay def ngir yàlla
dana yokk sa wërsëg waaye yàlla da ciy boole teggil la say bàkkaar. waaye nag loola pour mu mën a nekk dañuy bàyyi waneewu bi dañ koy bàyyi ndax bokk na ci li nga xam ne dafay yàq sa jëf. te itam nag dara warulaa jaral yow mi nga xam ne yow la yàlla jox alalu àddina nga wut gardien teg ko ci sa buntu kër muy ñàkkee teggin say mbokk wala muy ñàkkee teggin say dëkkandoo wala loolu daray àddina jaru ko. nit nag war na mën a am lu sécuriser këram, xëy na def ay pexe ba këram kenn du fa dugg di fa jalgati di fa def luñ ko def loowul. waaye néew ji doole ji nga xam ni ñoom ñoo rekk la mën a soxla. yàlla moom mi lay jox tëjul buntam, bi mu lay jox da koo jaarale foo xam ne amul bunt. kon yow itam yenn tëju yi ba nga xam ni nit ñi war a jot ci yow jotuñu, parce que loolu nga xam ni moom nga def noonu tëj sa bunt, wala nga nit ñi di la jël nga xool appel ba mu wóor la ne kii kat ki la soxla la te njàqare dong la lay wax ak i problème am ba tax jëloo téléphone am wala nga changé numéro téléphone. loolu yëpp jaru ko ci woon, ndax wax ji kat moom laaj ak tontu rek la. nit ki woo na la décrocher sa téléphone, salaamaaleykum maaleykum salaam, damaa am soxla sàngam. bu dee sa yéene àgg na ci jox ko, bu ca àggul nga ne ko man daf maa fekk ci ay kii rek xam naa ba beneen yoon. bu ko defee moom xam na ne da nga koo gàntu, wala boo gëm na ne gàntu woo ko, waaye xëy na noonu nga ko waxee da nga koo fekk ci jafe-jafe. loolu kat mën na am moom mi la yaakaar fekk bi mu lay yaakaar waxtu wooba xëy na jekkuwuloo ko. loolu moo gën mu lay woo doo ko jël, wala nga jox ko numéro téléphone boo xam ne ginnaaw ba boo changé nga numéro téléphone ba jël beneen. loolu bokkul ci li nga xam ne lii kat moom la ñu mën a tuddee gërëm yàlla, santoo yàlla de. te yàlla moo la jox xañ leen de. bu ko neexoon yow moomu boo bokkoon ci ñiy laaj ci lay gën a metti. boo bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy laaj doo bëgg ko changer numéro téléphone am. boo bokkoon ci ñiy laaj it doo bëgg koo xam ne kii danga koy woo mu gis sa appel du la jël. boo bokkoon ci ñiy laaj doo bëgg nit ki ñëw ci buntu këram gardien bi di ko mbiccoo ko mbàlloo, di ko wër-wërloo ak di ko ñàkkal fayda, rawatina mbokk moo xam ne mi yéen a bokk lépp. loolu nag képp koo xam ne yàlla nattoo na la nga néew doole, dañ la koy dénkit bu baax nga gën a góorgóorlu ci. ñenn ñi moom su fekkee ne dem nga ba xam ne tëju nañ la, waaye muñal te nga wuti leneen, moo gën dem di leen rang ak di leen buuxante seen buntu kër ya ñu lay ñàkkal fayda. loolu daray àddina jaru ko. wanewu bi amul njëriñ, yëfi baadoola dong la nag. wax dëgg yàlla néew na koy gis mu judd ci alal, yaru ci alal, màgg ci alal, nga séen ko mu xëy suba am di jël alal jooju di ci def yenn yu doyee di yi. ku alal dab rek généralement moom ngay séen mu koy fowe, moom rek ngay gis mu koy fowe. nga xam ni daanaka ay jëfi dof lay gën a nuru, ndax am na yenn col, am na yenn wanewu yoo xam ni dof la gën a nuru. xam nga dof bu soloo ba pare lu col ga rafet da nga gis ci col gi feem boo xam ne bi xanaa ay bokkam solal ko ba pare waajal ko. waaye su fekkee ne moom dong la akuk colam da nga gis mu def ci façon yoo xam ni alal jaa ko coy yóbbu, waaye ndof gaa ko jiitu. am na ndof gaa ko jiitu. kon nag réew mu mel na suñum réew mii nga xam ni fi la coono yam, wax dëgg yàlla am na loo xam ne lii ku koy def ci sa alal di ko wone mooy wax dëgg yàlla yaa ngi naqaral ñi néew doole, yaa ngi naqaral ñi feebar, yaa ngi naqaral ñi nga xam dañoo ami bor singili leen ndax lu ñu doon leb ngir seenu njaboot. yow nga jël alal jooju di ko def, ñu lay wane ci réseaux sociaux yi, ñu lay wane ci télévision yi, nga génn ci mbedd mi di manifester. loolu suñu borom mën na la cee natt boo xam ne bii da nga dellu yow tamit ba jànkonteeg jafe-jafe, parce que li la jox nag na la leer ni mën na laa xañ ci gaaw gaaw. kon lu mu gàtt nag boo demee bay jëfandikoo sa alal sax suturaal ko moo gën di ko def benn façon bi sa digganteeg nit ñi di la gis. loolu day bu dul woon dara sax xanaa nga moytu bëtu nit ñi ak xelu nit ñi. te ku wet di bët ak xel dangaa xamul li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. bu ko defee foofu la ñuy yem ci kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.